Cheikh Ahmadou Bamba nga xamante ne gan ñi nga xamante ne ñooy gan ñi Serigne Mountakha Mbacké fi la ñuy dalloo diwaanu Touba daal tey mooy célébrer yoonu jullit yëpp waaye rawatina murit yëpp waaye ñu koy màggale ci anam boo xamante ne Covid 19 nekk ci diwaanu àdduna ñu nekk fii ci Touba nekk pays nekk communauté murit ñu nekk fii ci diwaanu Touba fas yéene dundal 18 safar. di ko màggal comme ni nga xamante ne matil muxtaari fii saxri safar kon daal tey ñu ngi ci diwaanu Touba xam naa bu ko defee rek dañuy doxantu jéem a xool ñi nga xamante ne ñoo nekk ci diwaanu Touba ñu mën leen a taataan suñuy micro ngir nan la ñuy waajalee bis bi nga xamante ne mooy 18 safar waa mbokk yi ñu topp ci GR Info. asalaamaaleykum mbokki GR Info tey ñu ngi fii ci diwaanu Touba ñu feggoog sunu jëwriñ ji xam naa dañ koy laaj nu mu tudd rek jëwriñ tur bi. Baye Dibor Diouf. Baye Dibor Diouf ñu ngi lay ziar foo bàyyee ko. maa ngi dëkk Pikine. waa Pikine ñëw tey fii ci diwaanu Touba te di nit it ngir liggéeyal boromam ba yàlla fay ko fay wu rëy wi nga xamante ne suñu borom fayee nag ko tey ñu nekk fii ci diwaanu Touba moom mu ne na woote ni kaay leen sant la ma yàlla ci lan mbégte moo xamante ne dem na liggéeyal yàlla ba am ndam. tey ñu nekk fii ci diwaanu Touba fas yéene àndandoog murid yi àndandoog jullit yi di ko dundal waaye ñu nekk ci circonstances yoo xamante ne ci jamonoy mbas la nekk ñu doon wax màggal gi dina am ak du am sëñ Mountakha jël matukaayam ni màggal gi dina am waaye ñu teg ko ci ay mesures ba tey fii ci diwaanu Touba koo gis mi ngi takk max mi ngi sàmmanteeg mesures yi nga xamante ne si moom mooy li sëñ bi digle ñu bëggoon taataan ci ay kàddu lan nga yëge bis bi ak ndigal li nga xamante ne murid yi jëfandikoo nañ ko ba fas yéene teewee bis bi nga xamante ne mooy 18 safar. waaw bisimilah barke borom Touba maa ngi ziar di ziar ñëpp maanaam wax naa ko sànq ma ni gis nga maanaam lii maanaam mbooloo mi du hasard te xam nga tey boo xoolee Serigne Touba ni ko jeunesse bi toppee nii maanaam lenn du si hasard boo xoolee te boo xoolee tey ku wax xaar ba ma ñëw sax si sant bi maanaam xam nga Sëñ Touba dafa woote ne santal leen ma yàlla Sëñ Touba yàlla fay na ko ba pare. te boo xoolee maanaam Sëñ Touba yàlla ñun ñoo amel Sëñ Touba ñun jeunesse bi ñun ñoo amel Sëñ Touba mais Sëñ Touba suñu borom fay na ko ba pare kon ñun ñoo wit si ñun maanaam boo xoolee ak contexte nag bu mu tombee fii ngay xamante ni rek Sëriñ Touba est l'unique maanaam lii dafay leeral ni maanaam Sëñ Touba kenn la. dëgg la boo xoolee lépp amul màggal Touba rek moo am. dëgg la maanaam loolu nañ xam ni maanaam Sëñ Touba mooy jeunesse bi topp ñu Sëriñ Touba si hasard xam nga tey ku wax Sëriñ Touba. Qui dit Serigne Touba nous dit Serigne Saliou te qui dit Serigne Saliou nous dit la jeunesse. C'est nous la jeunesse maanaam c'est à nous de se battre de se tuer pour un avenir meilleur nañ xam ne tamit mooy maanaam lii maanaam comme ça jàngat la si ñëpp mooy jàngat la si waxuma sax si kuy mbër maanaam jàngat la si àdduna bi yëpp dañu xam ni Serigne Touba yemul ak lenn te du moroomu kenn te morom tewu la ak kenn moom maanaam boo xoolee maanaam comme ni ngay waxee rek léegi la jamono neex rek. maanaam ku nekk yor sa bic wala ku nekk yor sa satellite di dugg fu la neex di ratata mais l'époque où prier était une violation de l'ordre colonial qui appliquait la peine de mort seul Serigne Touba avait prié kon jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba. waaye ba tey ban yëg-yëg nga am ci wuy si bi nga xamante ne taalibe wuy si nañ ko ak jamono ji nga xamante ne toog nañ ay weer wala toog nañ ay jamono yoo xamante ne comme ni nga ko waxee dara amul ci réew mi julli sax demoon nañ ba di ko tere. ngir lan jamono gi nga xamante ne mbas mi toll woon na foofu waaye tey màggal gi nga xamante ne taalibe yi ñu ngi ci doon tiit ba tey suñu borom dogal màggal gi am ban yëg-yëg la ci nga ci am. maanaam yëg-yëg bi ma si am mooy màggal gi maanaam tijjiwaat na lépp maanaam màggal gi tijji na yeneen perspective maanaam lépp leeraat na maanaam lu gars yi doon tiit ak dina am ak dëkk bi maanaam corona fii lay jaar dootul amati maanaam màggal gi dalal na xelu mbokku taalibe bu xamal ne ni maanaam fii lay jaar jeex ba faw waaw. kon jërëjëf Serigne Touba loolu lañ doon topp ci jëwriñ ji nga xamante ni moom ba tey boo xoolee mi ngi ci liggéey bi di def waaram comme ni mu ko waxee di jël ñi nga xamante ne mooy defukaay yi di ci jox jaam ñi ñu def ci seen i dàll ngir walmaar pàkk bi nga xamante ne mooy jumaa ji kon lii lañ leen doon jox ci GR Info TV xam naa ba tey rek ñu wëy ci yeneen ñi nga xamante ne ñu ngi ci pàkk bii di diwaanu Touba.